leen ñu nuyoo fii ci Daaray Kamil tey nag nekk bés bu am solo nekk bés bi xam ne dañuy daal di màggal kii di Serigne Abdou Lahad Mbacké nekkoon doom ci Serigne Touba Khadim Rasoul ñetteelu xalifa kii di Serigne Touba bu ñu waxee Cheikh Abdou Lahad wax diine jubal te jile am na jukko yu bëri yoo xam ne ba ci yenn yi xam ne ñoo ngi koy def bokk na ci yenn jubal yi am ci Touba Cheikh Abdou Lahad am na ci wàll bu mat sëkk nee naa la ay jamonoom dafa jëloon lépp daat koy teg ci diine waaye teg ko ci lislaam waaye teg ko ci yar ndaw ñi tey jile loolu lépp am na résultat bu am solo ñu am mbégte daal di dalal kenn ci njabootam mën nañoo wax taalibeem waaye soppeem tey jile chaque année comme ni mu koy defee di daal di ñëw fii ci Touba jóge Dakar bàyyi itteem yëpp daal di ñëw fekk si bisab sëñ Abdou Lahad Mbacké bi mu nekk bés boo xam ne da koo ñor lool ma lay nuyu di la bàyyi nga nuyoo ko mbokk téléspectateur Daaray Kamil TV. ñëpp di laaj ziar suñu sëñ bu mag bi sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg te wér si ziar sëñ Sida yàlla na fi yàgg te wér ci daraja rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal soxna May Laat sama yaay bopp yàlla na fi yàgg te wér ci daraja rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci bisub Cheikh Abdou Lahad bi di yeesal njéggal nag di tuub bu baax di dolli di yeesal fu ñu toll rek dañuy yaakaar naa dañuy yeesal ndax ci yeesal la ñu dëkk ci di ko def ndax sëñ Abdou Lahad moom ay mbiram dafa yaatu lool sax te la fi newoon ba tey jógu fi di am njéggal di ziar ñëpp bisub Cheikh Abdou Lahad moom fu ñu fekk lu ñu jàppoon dañ koy daal di daw bàyyi ndax Cheikh Abdou Lahad day kenn ndax mooy ki nga xam ne moo defar ndaw yi kon donc bisub Cheikh Abdou Lahad fu ñu fekk rek dañuy arrêté lépp luñ doon def daw wutali ko. kii di soxna May Laxaat nekk féeteem loolu nag ñëpp a ko xam tey jii ñu koy dàkkantere soxna Faat Joor Laxaat Baay Laxaat Mbacké ku ne xam nañ ne ci petit écran bi lañ koy gis waaye am na beneen wàll boo xam ne ci la ko ñëpp xamee muy diine ak lislaam ak féete goo xam ne féete na ko ak njaboot ak Baay Laxaat Mbacké tey jii mu ñëwaat toogaayu taalibe tey jii ban sentiment ngay am ñëw ci bisab ki xam ne danga koo sopp sa biir xol. di santaat bu baax. di sant suñu sëriñ bi nga xam ne tey defe naa ne màggalam gi moom la ñuy màggal ndax ci ay jëfam ak i kàddoom bàyyil ñu fi doomam ji nga xam ne nag mooy soxna May Laat mu Cheikh Abdou Lahad Mbacké di ko ñaanal yàlla na ko yàlla may wér ak gudd fan bu fekkee ndax li may wax rek Cheikh Abdou Lahad day kenn koo xam ne ñëpp a ko kennal bi mooy ci taalibe gi ci njabootu sëriñ Touba taalibe bi ci delloo ak lislaam gi delloo ak yar ndaw ñi delloo ak yeesalaat ndax fu mu toll chaque jour da daan bëgg ñuy yeesalaat Touba da daan bëgg chaque jour ñuy yeesalaat fépp sax àdduna wërngal képp day bëgg lépp ñu di ko yeesalaat Cheikh Abdou Lahad chaque jour day bëgg yeesalaat yeesal ci toogi ni ci jëfi ni ci waxi ni ci kàddu ni ci soli ni surtout jigéen ñi. ba mu làkkoog léegi war na yàgg ku ne xam na ne booba tout tànk nga woon waaye teewut dangaa jël ay jukkoom daal koy safoo ne yow kii di sëñ Abdou Lahad Mbacké moom nga daal di féete lan moo tax tey jii nga tànn ko moom. day référence ndax dafa dawoon lu bari mooy ci wàllu lislaam ci jigéen ñi li mu dindi Touba dafa bari lu bari la dindi dafa dikk ne sëñ Fallou maam la woon man nag bàyyi laa. kon donc dafa defaraat ñun daf ñoo defaraat fekkew ñu ay jamonoom ay tout tànk lañu woon lool waaye jikkoom ak personnalité am ak dignité am naw nañ ko ci ak i kàddoom daan na bëgg lu baax ba nga xam ne li fi nekkoon lu bari am na lu mu ci soppi ay waxam daawul dox ci caaxaan bëggul caaxaan lépp lu muy sàkku dëgg lay bëgg. képp koo dégg nag ñu ne la diw mu Cheikh Abdou Lahad wala diw am nga da ngay jéem a yor jikko yi ak jëfin yi ak lim daan bañ ndax daa daan delloo si nit ñi seenu ndaw yaraat leen daan yaraat taataan leen ci alxuraan taataan leen ci lislaam daray puukare bokkul ci moom lépp loo xam ne lu safaan rek da ko doon daw looloo tax ñu sàkkoo ci Cheikh Abdou Lahad. xam nga nit ki lu muy bëgg lu nekk da koy nuru nit ki bu bëggee dara day jéem a nuru ko da koy jéem di nuru damay jéem rek xam nga boo déggee ñu naan Faat Joor soxna see ko jur ndax nuroo moom soxna si day yar nit ki ci ay kàddu ndax jamono daan na dox danga daan am noo daan toogee mais boo déggee soxna si da ngay defaraat sa toogaay jamono daan na dox boo déggee soxna si da ngay defaraat say waxin ndax nee na sama taalube wala ku taq ci man buñ ko dégg mukk ci lu safaan buñ ko gis mukk ci loo xam ne te moom soxna si ku ne xam ne ni jikoy Cheikh Abdou Lahad la yor
soxna May Laat ku ko xam ci àdduna xam ne ni jikkoy Cheikh Abdou Lahad jikkoy baayam rek la yor ci dëggu ci ñàkk caaxaan ci daray doxi daray puukare ci àdduna doo ko fekk fenn jàngale alxuraan yeesalaat yaraat ndaw yi jigéen ñi mu gën leen a soññaat ci loo xam ne lu baax la kon kooku boo ko dee roy ñu dem ba naan ndax mu la jur ndax sa yaay la defe naa dafa am tànk yooyu doxee kon man damay gën di sant yàlla di doole ci li ma ko santoon di santaat soxna si nag ndax chaque jour nit ki boo nekkee ak moom da nga koy bàyyi xel soxna May Laat day référence day yaay day référence day référence ku nit ñi bàyyi xel la li ma ko doon wax ne ko Cheikh Abdou Lahad bu dikkoon dootoo defaraat sa toogaay ci jëfinam ci kàddoom ci waxinam ci comportement am ndax loolu day joué macha allah kon donc mënuñu ko fay moom moo ñuy gën di ñaaxaat ci baayam ndax képp ku bëgg baayam rek dafa am nooy doxalee boo toogee moom danaan la dafa am nooy doxalee dafa am loo moom dafa am yar luy duggaat ci yow loo xam ne yar lay doon ak i teggin ak i jëfin moo tax ñu naan Fatou Dior mu Cheikh Abdou Lahad mu soxna May Laat mu Cheikh Abdou Lahad. sëñ Abdou Lahad Mbacké bi mu nekkee xalif général des Mourides tegoon na yenn charte yoo xam ne ku fa jaar da ngay daal di dëppoo ak sa borom waaye déggoo ak sa borom tey jii ak contexte bi ñu nekk ak jàngaleem sëñ Abdou Lahad Mbacké ban jàngat nga si mën a def. dëgg te taalubeem képp kuy taalubeem am na nooy doxee noo xam ne bu ñu xoolee dinañ gis ni Cheikh Abdou Lahad lañ gis nii dara luy safaan wala dara luy lu bon. wala dara loo xam ne ak i teggin la boo ko demee ba koy xalaat boo ko demee ba koy jëfee sax da nga koy xalaat ndax Cheikh Abdou Lahad boo nee Cheikh Abdou Lahad ñu ne la ñàkk caaxaan Cheikh Abdou Lahad ñu ne la daaray kaamil Cheikh Abdou Lahad kon lépp lu takk ci Cheikh Abdou Lahad rek jëfin wa taalu bi dëgg nag laa wax bëgguma kuy mbubboo taalu bi gi damaa bëgg ñuy jëfi taalu bi yi jukko dund it ci seen biir xol chaque jour tant que yaa ngi xalaat sa diggante ak sa borom. di xalaat sa diggante ak sa jaaj dégluwaat waxi Cheikh Abdou Lahad ji indiwaat ko pour ñu delloo si indi waxi Cheikh Abdou Lahad ji dëggantaan ñu defaraat toogaay bu baax a baax yaraat suñuy bopp ci jikko yi ci jëfin yi ci solin bi ci kàddu yi ci comportement bi ndax roy dàq yi dafa bari léegi ci Sénégal donc damay bëgg chaque jour ñu may indil waxi Cheikh Abdou Lahad jëfi Cheikh Abdou Lahad lan la daan bañ nan la daan toogee lan la daan jëfee Cheikh Abdou Lahad boo xoolee après yow boo jógee ci màggal Cheikh Abdou Lahad da ngay gën a defaraat sa toogaay boo jógee dugg ci biir daaray kaamil da ngay gën a xam yaay kan foo mënti dugg da ngay gën a defaraat sa toogaay xam ne kii kat am na lu mu daan bañ te nit ku amoon personnalité la nit ku dëgg woon la ku ñàkk caaxaan kon donc ab taalibeem wala lu takk ci moom chaque jour li may wax ndaw yi nañuy defaraat suñuy toogaay yi indi waxi Cheikh Abdou Lahad ja teg ko jot nañu defarwaat dañuy yeesal nag fu ñu toll waaye jot nañu defarwaat Mame Diarra. xëyoo xëy rek bëgg kii di sëñ Abdou Lahad Mbacké am na foo jaar wala am nga benn pressentiment boo yëg ba tax te jii nga jël sa lépp daat ku koy jébbal. ndaw nekk tout tànk jikko ndax boo ma dee dugal foofu rek damay xaw a laal aw ma ci sago dama nekk ndaw di déglu li mu daan wax ak li mu daan bañ yàlla def daray àdduna xaw maa ñor ma koy bàyyi xel nag ci yiw gi ci lu bari daal xam nga bu ma egsee foofu dama sensible ci côté Cheikh Abdou Lahad boo ma dee laaj ci boobu day xaw a metti day xaw a difficile daal ndax dafa may yóbbu ci àll bu xaw a sori yàlla dajale ma ak doomam muy soxna May Laat mu gën a mottali sama bi yar nag mu gën a mottali sama bi yar gën a mottali samay kàddu ci nu may waxee ak ci nu may jëfee ak ci lu may defee ndax bëgguma def loo xam ne ci àdduna wërngal képp ku ko gis rek di nga ne taal bi soxna May Laat bi nii la mel dama koy daw yàlla dajale ma ak taaw bu jigéen bi nag mu yaraat ma ci jikkoom ci ay kàddoom di ma woon asgor nii lay waxee nii lay jëfee nii lay toogee loolu tax Cheikh Abdou Lahad mënu ma koo fay ndax doomam ji ma booleel ku duñu dem ba naan la ndax soxna see la jur wala juru la kon mënu ma koo fay kon damay gën a chaque jour di jàngaat ci ay waxam ak i jëfam loolu tax mais Cheikh Abdou Lahad boo ma ci laajee day sensible pour ma wax ci trop non ay waxam rek da nga ciy jàngat ay jëfanam da nga ciy jàngat kon ñu dellu siwaat suñu bopp ci personnalité bi
delloo siwaat suñu bopp ci dignité bi delloo siwaat suñu bopp ci ñàkk caaxaan bi tey defaraat suñu diggante ak suñu borom ndax danaan bëgg koy defaraat digganteem ak borom bu la fekkaan ngay def lu safaan sax danaan la dañuy xool sa diggante ak sa borom te bul xool sa diggante ak nit ñi kon nañu dellu siwaat suñu bopp bu baax a baax di yeesal màggal gi di sant nag bu baax a baax waa daaray kaamil kenn mënu leen a fay ñi ngi liggéey bu am solo bu am passif boo xam ne am na tànki kanam waaye amul tànki ginnaaw macha allah ñi ngi liggéey boo xam ne daaray kaamil boo fi duggee ndaw yaa ngi defarul ci lu bari ndax Cheikh Abdou Lahad ku ne xam ne dafa bëggoon kaamil alxuraan te dafa bëggoon alxuraan te waa daaray kaamil ñëpp ñi ngi dellu si waat lépp ci alxuraan kon soxna maam Jaara man sa defe naa damay nuyu ñëpp di jaar ñëpp di sant daal ndax sa xol baa ngi xaw a tooy ndax Cheikh Abdou Lahad boo ma ci dee laaj yéen nii rek sama xol day xaw a tooy de trop ndax macha allah dafa defar ci sama dund lu bari damay jigéen mu defar ci man lu bari loo xam ne boo koy yëg ne Cheikh Abdou Lahad defar na ma kon maa ngi sant ñëpp di ziar ñëpp di ñaanal sama yaay soxna May Laat yal na yàlla fëgg boppam yal na ko yàlla yëkkati ca kaw yal na eggali liggéeyu baayam bi ndax lenn rek ko ñëw muy jàngale alxuraan muy daara muy jàngale alxuraan tàggat jigéen yiwloo leen sàmm leen seen bopp yiw leen na fu ku la gis na la naw ndax Cheikh Abdou Lahad ku bëgg nit da nga koy nawloo ndax jëmu yu roy ndax maay diw waaye jéem a la roy jëfin wi xam nga moom li ma koy wax rek bu sëñ bi dikkoon doo defaraat sa toogaay Mbàkke kenn mënu koo fay kon ñi ngi sant ñëpp di ziar ñëpp di baalu àq ñëpp